Bismillahirrahmanirrahim. Dekki leen seen bagaani xol yi ta taataan sama ronxoñ yi wéeta tax mu ne walwal. Dekki leen seen bagaani xol yi ta taataan sama ronxoñ yi wéeta tax mu ne walwal. Tumuraanke gi nuy tëral ak a noote naqar ak néew bi doole doon sama wéttal. Sedd bi jam ci saa yaram wi fi nekk sama mbàjjum ngëneel ma rek te ni ko. Sedd bi jam ci saa yaram wi fu nekk sama mbàjjum ngëneel ma rek te fi nekkul. Jaaru naa jaaru yax yi bañ nañu jandi sama àndu teraanga moom lañu xëy fen. Man la baayoo jiwér bu ñàkk fi yaayam gisatul maam bu koy tëgal ak a naxtal. su ma jooyee damaa gisul ka ma mii noonu baatu lislaam ba jiitu jam na ma ci xol. su ma jooyee damaa gisul ka ma mii noonu baatu lislaam ba jiitu jam na ma ci xol. namu naa ko sa woon ca kàddu gu leer ga su ma jàqaa ba séen ko rek sama xel dal. ki la mooy Seex Fàllu Mbàkke Jumaada su la gaynde jaroon lu dëggu te dëgg. Sénégal jooy na surtout bal la ba woon fii bi diwut mucc suuf na fooy jëlee tegtal. géeju xam-xam nga doon lu mbóot ci ca Ndaam ak la ca Mbàkkeenu dëddu jooy nañu wéttal. tey na fekkam ba namp leer ya ja aafe bàyyi sëñ Moustapha borooma ko baatin. la mu ci diina ak la mu sellal la mu taaral ci jikko ak ña mu jàngal ñamu yar tokki leen ci tarbiya bakkan ñamu yéegal ca mbër ya tasfiya seen xol ñamu baaxal ba seeni bokk di sant ku ko doon bindi ci kayit mu di ab jar. namm naa gor si woon ci yitte ju lay jar taw xéewal ba naataloon nga fi ndimbal. Mbàkke wéetal nga néew bi doole yépp fuqara yaa ngi xaari ndax amatuñ njël. suñu xàqa suñuy wareef suñu yelleef ba nga yibbee ci ay yi nga ko nguurtal. suñu xàq ak suñuy wareef suñu yelleef ba nga ñibbee ci indi yi la ko nguurtal. jippi dëggaay yi àll baak ña ca tax ya awakaaw imaani de ci li sikkul tura may Seex Fàllu Mbàkke Jumaada ñag ba yiiroo tariixa yëpp te jëngul. Mbàkke wéetal nga seen di jikko ci réew mi gone ak yitte jooy na jëmm yu am dal. tabe ak maanu yiw sawat nit a am jom fula ak fayda jooy na jëmm ju set xol. faataak sunna seede nañ la mu liggéey naa fi laaj wér di jël garaat di ko takkal. sampi daara tabax jumaa di ca waare te nga sax bañ la xàmmee ak bala pour jël. mosuloo jaa nga joy mosuloo raf mosuloo tiit ku lay mere ku la galgal. bay nga tool sa baay ba Ahmadu Daama gàcce nga laama lépp ni seetlu ne nit bi. Mbàkke daagul te nit bi aljanaw jaajëf narabul yàlla fay ngërëm texe njëkkal. Daaru Xadiim ba Daaru Mbàkke Jumaada jënu barke gégub nga neen nga ko sampal. foo de yaa ngi ba ngeen jumaa ya di noddu tax nga góor ak jigéen di taaye di sëlmal. def nga Daaru Aliimi jant tubu fenk li ñu tàntal Xuraan ci sowwu bi yombul. def nga Daaru Aliimi jant bu fenk li ñu tàntal Xuraan ci sowwu bi yombul. bëgg Sayxul Xadiim yi yàlla na la teeru ci sa bàmmeel xasida doon fa sa wéttal. la nga liggéey ci digle ak wane ak njub la nga gontoo ci aaye lépp lu jékkul na ko pour yàlla boole ak ndamu naaloon def ko aw yiw ci barke mbër ma ko jurgal. noo ngi yaakaar borom bi taaf nu sa baax may nu wërsëg wéral dund ak ngërëm ak bal yokk say leer defal nu fàkk mu bii noonu lépp loolu daal teraanga yi naka war yokk say leer defal nu fàkk mu bii noonu lépp lu koy